Bismillahi rahmaani rahim sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi sant suñu yaakaar tey ëllëg muy xadimu rasul di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu dolli ko ca ña yoroon naal ya ba mu egsi ci moom mu dolli ca loola ba boole ci naali boppam te mu ànd ak ngërëmal Sëriñ Tuuba di sant bu baax nag ci jataay bi di jéggulu ndax maa fi waroon a jëkk waaye démb danoo amoon bisum ndaje moo xam ne waa Ndakaaru ak waa Tuuba ak waa Louga ñoo waroon a daje ca Louga moo tax ma ñëw ci guddi bi ma ko sëñ Moustapha yégalee ma ne ko bu soobee yàlla dimanche dana ñëw waaye maa fi waroon a teew ndax lu jëm ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma kenn war ma ca jiitu ndax bu dee ci yaakaar naa ne ku ma ko gën a xam nanguwuma ko waaw ndax maag sëñ Moustapha mii ak sëñ Abdourahmane la boole woon nuy jàng musuñoo tàggoo benn yoon ñu ñoo xam ne musuñoo jaar ci ngone benn yoon la ne woon ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu jëlee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha mu donne ko ci Serigne Touba moo na ci seen jëmm yi te lu ma seede la te buñ ne ndax nit li ñuy wax dëgg la dañ naan ndax mbokk yaa ko wax te loolu mbokk gi ñépp xam nañ ko man ak Serigne Mbàkke Soxna Lo suñu ñaari maam yu jigéen ñu jur suñu waajur wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay ñu bokk nag Cheikh Mahamadou Moustapha kon mbokk ko wax Serigne Cheikh nag da doon kiimaan goo xam ne bu amul woon day jar ñu inventé ko far yàlla amalal nu ko mu nekk une étape nekk une référence ci yoonu murit woo xam ne wax dëgg yàlla joué na un rôle prépondérant ci doxinu yoonu murit maa ngi yëg ne sur le plan mégalopolis nattam bi mu nat Touba mooy 4e rang mondial te natt la boo xam ne caxatee nañ ko nga xam ne bu ko defoon moom dong rek damay xam ne kon 1er rang mondial lay doon te loolu Serigne Touba tax mu def ko ak i kilifaam yi fi nekkoon sant ko mu def ko ngir jëmmi Serigne Touba xam ne kon Serigne Touba amul ndend alhamdulillahi rabbil alamin ñu waajaloon ko nag bu baax a baax ndax àddina man tafakkara absara man tafakkara Seydina Ali karamallahu wajhahu moo ko wax man tafakkara absara kon alhamdulillahi rabbil alamin bi sëriñ bi di ñaan ne wajaalhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi saa yu ma déggee woy wi rek ci suñu turandoo suñu Cheikh Gaynde Fatma la suñu xel di nekk te du ci jóg mosu ci jóg itam benn yoon dëkk boo xam ne xam-xam lu ñu fay def xam-xam a koy lal ay xalaat a fay balle yoo xam ne day ànd ak dégg bu wér a wér a wér ay xalaatam lenn loo ci jël rek mat na téere dégg naa ko fi doon wax téere léegi wax dëgg yàlla bi mu koy wax fekk na ma di ko xalaat ne bu fekkente ne maa ngi ciy wax de danaa proposé loolu waaye dama yaakaar ne ay volume yu bari lay doon lool ndax lenn ci xalaatam lu mu ci mën a doon boo ca jàppee rek mën naa yor àddina ci wàllu googu mën naa yor àddina sañ naa ko wax noo toog ci Colobane benn bis sëñ Moussa Fall ñu raxas oto bi ba mu set mu solu ba jekk dugg ci oto bi fotosu am ku mu woote ñu defe ne ku ne la ñu wax nekkete man la doon woo bi ma ñëwee mu ne ma wëril ne ci sama wet ma dugg ci oto bi ñu ñëw ba keroog ñu ngi jullee timis kër Baye Diagne ci Mbàkke mu dugg ci naar bu ñuy wax bitigu naar bu ñuy wax tufi fara ñu ànd Tuuba mu am lu mu wax ma dellu
ñaareelu yoon ba dafa ñëw ne ma nga dem def dossier boole naa la ak sëñ Abdou Lahad Mbacké ki nga xam ne nag moo la taxawoo noonu jàngal la ba nga am sa cursus mu dugal la ci formation ci sa vie publique mu xóot ca lool alhamdulillahi rabbil alamin te xam doxalin ba nga xam ne léppam ci Serigne Touba la ko daan roy léppam Serigne Touba dafay bàyyi ay xalaat waaye moo ko mettre en application pratique waaw ndax xam-xam dafa war a jiitu lépp al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani kon alhamdulilah bi mu xamee loolu def fi xam-xam boo xam ne ba mu fi jógee ba léegi muy màgg ñi ko fi nekkaloon di ko jëmee kawoon kanam tàmbalee ci suñu mag ju baax di sëñ Mbàkke Soxna Lo jaar ci sëñ Abdou Fatah ba ci tey sëñ Abdou Rahman mi wax dëgg yàlla def nañ fi loo xam ne dëkk bi nga xam ne sa maam moo ko sos mu dem ba nekk deuxième capitalu réew ma ci démographie ak ci économie wax dëgg yàlla nga mën a teg ci seen loxo loo xam ne 2023 2024 formé nga ñu jàng ñoo xam ne compétence yi mën nañoo yor dëkk booba wax dëgg yàlla sa jaan wàcc na bu baax a baax te yombul woon mus sa def lenn ci yomb ndax ay gàllankoor rek moo ko toppoon loolu lu mat a xalaat la lu mat a xel la bu doon koo xam ne sax dañ la bàyyi nga lii bu ngay def li mu def sax day loo xam ne dafa mat a yéeme waxuma la ak ba mu koy def ay gàllankoor la àndaloon bu baax a baax loolu lu mat a xam la waaw waaye loolu day gën a joxe jom gën a joxe détermination te xam na Serigne Touba ba jàng koo xam fam ko tolloon ak lam ko jaraloon mu nekkoon ci dëkk bi rek nekk fi rek aku meloom yaroon nañu bari du jar ñu koy gis du jar lenn xanaa dañ koy dégg rek ne mi ngi fi ci dëkk bi ndax bu nit ki boo bëggee mel ne moom doo bëgg a def lu yées la muy def loole rek ak nekk moon ci dëkk bi rek nekk gi rek am njàngale la woon nekk ni bi rek ndax doo bëgg ñu ne ah yow kat nii yow kat nii ndax moom na meloon na ne dégg na Serigne Touba bëgg ku ni mel noonu rek la meloon kon loolu luñ mat a war a mën a sant bu baax la ah lii ngeen def itam muy organisation ci àddina lu mën a doon xam-xam da caa war a jiitu suñ noppee ñu organiser ko mu ànd ak méthode organisation ak méthode lu am solo la ndax loo organiser rek mën naa baax ak organiser nañ koy organiser waaw ñaar yooyu ñooy ànd alhamdulilah jóge na ci Serigne Touba jaar ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Serigne Touba la mu njëkk a organisé boo ko seetee moo di bi mu joxee Cheikh Mouhamadou Fadel Cheikh Mamadou Moustapha sëñ ma loqee Boussa ak sëñ ma Samba ak ñeneen ak ñeneen sëñ Mouhamadou Moustapha mu wax ko ne ko nga jàng ba alladina amanu wa amilu salihat quuba lahum wa husnu maab alhamdulilahi rabbil alamina booba Touba ay rabaki ay dédd fi nekkoon kenn xalaatul woon ne booba xatul waaye am na gis-gis ba seera amoon na gis-gis boo xam ne waroon na ko ne tey bu doon ca li ma koy faral di waxee ci moyen âge wala ci période yi nga xam ne ay domination la woon dañ daan def ay tata muy rempart moom nag rempart yooyu da ko def sur le plan spirituel fexe na ne Touba jëmbat na fii diine yi Muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam mais da koy wutal nag ay poste avancé yu ne ci kanam yoo xam ne danañ fekk Touba yooye mu teg ca yeneen yu ne ci seen kanam yoo xam ne seex sa ñoo ko yor ñu aar ko kenn ku ne waxuma sax ngay aar fi diine ji ne waaye ngay gën di yokk ci liggéey ak ci xalaat ci jaamu yàlla ak ci jàppalante nga xam ne dana sécuriser Touba ba kenn du ci mën dara te loolu la Gaynde Fatma def ci xam-xam Cheikh Mamadou Moustapha ba mu koy def gis nga ko décentralisation territoriale boobu sëriñ bi doon junj moom moo ko mettre en application pratique moo ko pratiqué dem ci dëkk gor
yóbbu fa boroomi xam-xam ñuy liggéey di jàng di jaamu yàlla demaat ci beneen dëkk loolu mooy avancé réew moo indi économie réew ba defe naa ne tubaab bi joxoon na ko sax médaille agricole kon alhamdulilahi rabbil alamina Serigne Cheikh baax naa màggal lool ndax jàmbaar la woon te mos sa def lenn loo xam ne ci lu yomb la ci yomb lay doon lépp ci jom la ko def ak ci ngor ak ci teraanga jàpp ñëpp yërëm ñëpp ñii ngeen def tey dajaloo su fekkoonte ne reconnaissance amoon na ñi mu jàppale ci Sénégal waroon na tey ca Dakar am ñu ko jumelé def ko foofa ci même temps bi Kaolack ñu def ko Ndar ñu def ko Sénégal gépp ñu def ko parce que fenn fu ne def na fa dara fenn fu ne ji na fa xam-xam fenn fu ne ji na leen ngor ji na leen teraanga defal na leen waaw ku leen doon woo duñu fi xaj waaye nag alhamdulilah li doy na bàyyi fi loo xam ne organiser nañu nekk benn kenn ku ne yaa ngi xalaat mbooloo mépp ñi ngi xalaat kenn ku ne ñu ànd defu say di yëkkateendoo di tëralandoo ngir wéyal loolee kon am ngeen un rôle à jouer ci développement Touba moo di Touba amul industrialisation bariwu fi waaw lépp Dakar la war dem te dañ ko war a parce que ville bi gën a màgg ci Sénégal mooy Touba de tous les côtés bay boo ngeen jël compas ngeen jël carte Sénégal Dakar mënatul a màgg jëm ci géej ga munte ne fii nag fu ne la mën a màggee loolu moo tax màggalu Touba li fiy ñëw ay chiffre record ci doomu aadama munte nekk feneen waaw boole ceeg teraanga ji nag nga xam ne dañ lay teral ba du aje hôtel bu doon ku fi war a ñëw war a dugg nekk ci hôtel li fi war a mën a ñëw du fi ñëw xéewal gu ko yàlla ubbil la mooy de tous les côtés rek doomu aadama bi mën na fee jóge te du am contrôle fu neex waay ñëw te bu ñëwee doo xiif doo mar doo def dara te màggal gi ci boppam dalay yor di nga fi nekk boo fi jógee mu yor la ba nawet jot bu nawetee mu fexeel la vivre de soudure ba mën a liggéeyal réew mi kon alhamdulilah nañ ko roy bu baax a baax ci jikkoom yooyu jikko yu rafet la fi bàyyi tukki gi ñuy def itam tukki liggéey la ko daan def tukki liggéey ginnaawam la tukki bi xew waaye tukki liggéey lañ daan def donte baax na sax ndax njabootu Sëñ Tuubaa fu ñu teew xéewal wa dafa ceggu basi la fu mu daanu rek dana ruus waaye Serigne Cheikh dafa étudiant yi bu mu masaan taseel amul xàjjeeg seen ñépp lay dimbali waaw comme ni ko Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ma nekk naa France mu jàppale ñu ci wàllu googu ñoom yàlla boole woon na leen xalaat boobu ci dimbali kuy jàng di dimbali kuy jaamu yàlla dimbali doomu aadama am yërmande ci ñoom ku yërëmoon ñëpp la ku yemale woon ñëpp la kon ku mel noonu de kenn ku ne bu ci royee ay Sëñ Cheikh Gaynde Fatma bu ñu tasaaroo ci Sénégal mën nañoo yor waxuma sax Touba waxuma Sénégal waaye mën nañoo yor àddina ci xel xalaat jëf te lépp yéene lal ko kon xam naa lii dañ koy tuddee rek dox dajewaat waaye ñun ñemewuñ koo tëj ndax mbirum Sëñ Cheikh du tëju mukk ci àddina day ubbi ko rek kon sëñ Moustapha buñ fi toogee di wax mën nañoo lenn rek laa ciy fàttali bi may dem Tunusul Asima maag sëñ Mamoor dem sëtu sëñ Baara la dami sëñ ma dem ñu ko di ko tàggu départ bi 1 heure la woon bu avion bi toog ba 12:30 départ gu ñu kii Colobane mu toog ba 1 heure nga xam ne ci la wol bi waroon départ mu yónni ma ne ma wool ma Dame Sall nga xam ne damaa yàkkamte ba tànku neen laa def jël taxi bi Dame Sall ñëwee mu déy ko mu demaatati maa ngi yàkkamti lool bi Dame Sall ñëwee indil ko enveloppe jox ko mu daal di yeewi Mamour dem man mu bàyyiwaat ma fa ne man de wax dëgg yàlla lii moom xam naa dana tedd tey ma toog xam naa ñeewante gi rek mu génnee xaalis bu bari jox ma
te jamono jooja 50 000 te jamono jooja ñu wàcc ma dem aéroport sëñ Xaadim moom sëñ Ibra ñu ko daan wax sëñ Ibra Mboxos booba ma nga bureau de bourse ne ma waaye yow de boobu avion bi paanul woon da nga doon tardé wallahi laa dem daal ne ma gaawal ñu embarqué la indi sa bagage seede yaa ngi fi ku jox Pape Yade Wade ñoo àndoon ku ñuy wax Imam Lamine Sarr noo àndoon ñu ngi may dégg su fekkee ñu ngi suivre ñu toog ñu daal di may embarqué boori 2 heures laa fa egg nga xam ne kon bu wol bi doon départ dana jege Las Palmas ñu dugg bañ demee bay jël en vol mu am problème de pressurisation waaw dépressurisation bon ñu daal di delluwaat defar ko daal di dem jaar Maroc dem Tunis lancement bi ñu demee aéroportu Carthage ka fa gën a néewul gis naa fa ku wecc ko 1000 francs te change ba ci booy dugg foofu police des frontières ka fa ëpp lam wecc ko di 10 000 francs man ma wecc ku lee mu nekk ay dinaar yu dul jeex ñu dem ma gis fa koo xam ne mu ngi courtage yi lay def mais xam naa ne à la Sowét la woon da koy doon def day nekk ci daal di moo ñu wut kër goo xam ne ku ñuy wax Bachir ci Xayil Xadara muy première villa bu Xayil Xadara mu luye ma ko lebal ñu ay mbàjji xaalis ba ca des dama woo ñaar ña ma bokkal kër ma séddale ko ak ñoom bañ ma laajee ñu ne waaye dangaa def xanaa ndax sunu bourse ñëwagul mooy leen ki ma defal lii laay àggalee yéeneem waaw te ñooñu ngi may dégg itam kenn ci ñoom sax nee na ma dee ko faral di wax ndax yow yaa tax ñu xam sëñ Cheikh Gaïndé Fatma muy Pape Yade Wade waaw moom aviation la doon def sama xarit la moom it mi ngi may dégg kon dañoo am héritage boo xam ne ci sëñ Cheikh Gaïndé Fatma lu mat a fonk la waaw loo xam ne lu mu ci doon loo ci jël rek mën naa yor àddina mën naa defar ab doomu aadama moom defar doomu aadama la yëkkati woon Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam indi Serigne Touba loolu moom la nekkee woon ci àddina ci ngor ak ci jom ak ci teraanga di defar doomu aadama yi li ma ci mën a wax bari na bu ñu ko toppee duñu fi jóg waaye rek yàlla na ko yàlla fay yokk leeram ca wetu maamam Cheikh Ahmadou Bamba ca wetu bàyyam bu tedd ba Cheikh Mamadou Moustapha kon noo ngi leen di sant bu baax di leen féliciter bureau bu bees bi ñu ci bari xam naa leen ñoo ngi ci am yaakaaru na ndax la tàmbalee ci sëñ Touba jaar Cheikh Moussa jaar sëñ Cheikh jaar ci ni ma leen ko waxee sëñ Mbàkke Soxna Lo jaar ci Abdou Fatah ba ci sëñ Abdou Rahman mii tey jokkalante googee ak bureau yi fi jaar liggéeyu rafet yi ñu def buñ ca xoolee rek day mel ne jekk na ba pare kon lu yomb lay doon yàlla na ko yàlla yombal barkeelal ko yàlla yàggal na fi guddal suñuy fan ñun ñëpp ba yàlla dimbali ñu mu ànd ak wér ak kàttan ba nu gën a mën a jaamu yàlla bi jaahi sayyidul wujuud ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu kilifa kër gi sëñ Amadou Maxtaar di ko ziar di ñaanalaat sëñ Muntaxa Mbàkke ak kilifa yi diine yi ci Sénégal yëpp yàlla yàggal leen fi te mu sax ci Sénégal bi jaahi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu